assalamu alaykoum. Ma ngi leen di nuyu yeen ñep ku ci nek surtout à sa sante. Ma ngi tudd Mambay Ndoye. Nek chargé de communication ci Ndaw Dakar. Ginaaw buñu nuyo suñu kilfa ADR Tiossan. Nuyu réew mi, nuyu askanu lebu. Ma delluwaati nuyu askanu lebu. Nuyu askanu lebu parce que wax dafa jot. Mais balay may ñew damay relater lan moy Ndaw Dakar. Président jundé nako touti. Ndaw Dakar ay jeune lañu bokku ci fukki pentier ñaar. Gox bu nek ñu am ñuñ fa jël tay ñi ngeen gis sama ginaaw mu nek le comité pilotage parce que mënon nañu woté dëkk bi yëpp fi fess del kenn du fi xaj. Mais tay bi bi moy comité pilotage bi ñoo fassene waxtaan ak askanu Sénégal ak liko wax Ndaw Dakar bobu lan moko taxa juk liko taxa juk lenn la lu simple la ken botuñu ludul déré askan juk taxaw pour képp ku xamné jukna pour dal suñuy kaw kilifa wala suñu askan ñu mëna défendre suñu bop ci logique ci yoon ci yaa ci téggine mi ngi juddo ci kéro ba problème wèr di commencer di am Sénégal di ci am doolé ñun wa Dakar je pèse bien mes mots ñun wa Dakar suñu imam wax ka nga xamné dekkul Dakar du doomu Dakar fañu dekk sen imam sen ay nayam ak sen lepp wax ñun tanew ñu ci suñu cadre ñom ñu juk dal suñu kaw imam ci le boucle bi juk né trop c'est trop wér bi wéru yalla la mais imam juné jak jëgë julé ya ko elif parce que ya garantie ñu nekk sa ginaaw ñu juk taxaw ci nak xex ci ba lolu jall pandémie bi ñew comme nim ko waxé ñu tejj jak ji jumaay ci feulé grande mosquée ku nekk jugati ñu juk def lañu wax def suñu action sociale def luñu wax yépp taxawaat ba yalla may ñu jamm ba ñu tiju waat jumaay ji Ndaw Dakar bobu jugati kérok ba nga xamné amna luñu waxoon lu jëm ci mbirum li nga xamné mom moy jumaay tiwaawan imam wax ne sama jakk de bëgg na ko fi julé joxé ñaar témèr dégg ngeen mu tomber tendance politique ñu diaboliser ko nu né ñu jugati andax ay mbokk talibé andax sénégalais tay imam pap samba bobu jour bobu réussir na parème parce que yak kat yi lañ doon yak mu djewu soti Ndaw Dakar bobu jugati kérok bañuy wax soufu park amazon ciowli na ko suñu jëm yu xébu yi dañu sol suñu dal dem toga kilifa yi Dakar parce que nak boy defa nit nga dégg ñu wax ci mom naka sudul nonu di nga dem djubal ci mom bañu démé grand seigne recevoir waxax ñun wax juñu doy ju leer suñuy nop tay Ndaw Dakar yoyu ñoo jugaat li am lan la moy tabaski bi passé suñu imam pap sam di imam Dakar du imam Sénégal nak de imam Dakar la mais mom la natou bi dal président de la république du Sénégal bi fi nek ñukoy wax jomay ñew botu ci ginaam mu koy jitu garantie ko nam moy borom dekk bi mais xamna ne mbirum yalla dafa am hiérarchie amna président yo xamne biñu falo Ablaye Wade dafa dem fenen djulli ji 12 ans est-ce que terrain grande mosquée continuer wal date wala waaw mais nak buñuy wax suñu imam ñun Dakar khutba khutba ne ba khutba bi jeex parce que man damay jaar sidigi bi ba khutba bi jeex mu paré di waxtana président gaay dañuy fatale mo moy imam Dakar en dehors de imam Dakar république lebu dafa am mu jitu république du Sénégal mom mu bok ci juroom ñaari nit yi elif lolu tribunalul islam ci Sénégal mën nañ wax né fi ci Dakar mom moko yoré di attaquer bi yor cadre bi am cadre am dogal ci Dakar
ñep xam nañ né jamono US président bu ñëw la togax wa Dakar wa ndax mom sañ na laaj président pour mu togax wa Dakar wa wala dét mom ban dëkk la joggé sénégalais la ci mimbaram la taxaw té moko ilif ñep xam nañ né négu yalla la ndax lam wax dafa djéggi yoonu yalla wa wala dét wala dafa jaxaté l'islam wa wala dét président bëgg na nga recevoir ñun askanu lepp dem nga fi dem nga fi dem nga fi ñew go fi ñoy buntu bi ndax koku taxaw sawet moy grand serigne lili explique ko li nga xamne mom moy organisation lepp leg lan moy problème bi du len le mot lepp dafa melni dafa am nit ñu muy déranger lutax wa solo tay na ngay démé ci djuma yi touba tiwawan fenen ak fenen dem mbacke dem fune ñafane ñoo fane lañu wax lañuy doxal pourquoi li nek Dakar ñu bëgg ko def djuma yi Sénégal du djuma yi Sénégal djuma yi Dakarou la il faut mu leer sen bop ñun nak la natou bi dal ñu dëkke ville parce que mbir mi ndar la juggé ñewut fi tay ñoo ñu doon wax ñep bi tabaski joté aw nañ yoonu consma jam ñaaju ñet tontu di clash di wax di ñaawal di def lu nek ña nga jaxaan seen pilian ngeen bal ma nak waxu lepp lay wax seen dekk baay ak seen dekk nay ñun lepp loolu lañuy wax tok jaxaan da wax lañuy wax andax yenn presse ngeen bal ma ci presse bi han andax yenn presse ñu dem titrer len def ko événement pour seen buzz personnel parce que légui rew buzz lañ nek ki wax li jarin askan faalew ñu ko ki wax li gëna yéss askan bi koku lañu jox nop ndax lan vu ndax lan diw ndax lan daraja marketing personnel lolou nak ñun ndaw Dakar néné lolou day jéx parce que tay suñuy baye ño fi nek duñ seen morom ñun doom yi ñoy janox ñom dégo wa keur Aladi Malick wax dégo wa keur Serigne Touba wax mën na ko top non ba yof gi ñu nek ñan nga dégg ñuy wax ay wéré mësa gu sew olof nak dafa ne ciuj day xam lekkal Dakar lebalul nit lu bon Dakar jiwu len lu bon suñu mam dañ ne yaatal len saxati xajal gan yi dekk ñu yaatal saxati xajal gan yi dekk gan yoy yeb tay biñu ñëwé la mag nga daan wax da ngay ñëw Dakar ngir alal wala nga ñëw ngir peex mu neex wala nga ñew ngir dekk way bu neex wala nga ñew pour jaafi teki aduna di ci defal sa alakhira tay nak ñooñu ñoo ba Dakar yafal leen bañu reg ñooño obla tugu ne dañuy dal ci kaw Dakar ça ne passera pas mag ni duñu demantex ñoom ci fa mbaxane doone ben mag ni duñu jaantex ñoom doole mais mag ni am nañ ay doom am nañ ay set seeni set nak di ndaw Dakar djug nañu réclamer droit bobu nga xamné ñun am nañ ñuko dañ ñuko jox ci respect may interpeller ministre l'intérieur parce que dam bavir mëna am fu né gis nañ li am ci tabaski bi han ay xexu ini amna ba day am ci lan moko waral setan 77 la commencé won 2017 ba 2024 tay mo amna ci dem nañu tok ba amna ay arrestation ñun dara lañ dëkk képp kuy wax lu bon buñu bëggé xam suba bala ngoro jot buñu bëggé xam fan nga dëkk mën nañ ko xam buñu bëggé def ñaawteef mën nañ ko def parce que réew mi nak ñaawteef kenn dootu ko jangal kenn mais nak dañuy ay doomu lebu ñu yar ñu ci éthique yar ñu ci joxe ci musu leen gis doomu lebu bu juk di joxat bi kilifa diiné wala di joxat bi keneen wala di ko wax lu ñaaw dég la motax ñu bëgg ëblé tu ko ñew jomalé ko suñu lool nak lañ dul nang retrouver nañ en famille jël nañ suñu pôle d'avocat may alerté tiktoker yi ñi nga xamné ñi ngi yox télé lox yi manam sama classe gi yox sen téléphone portable lu leen neex ñu def ci ci sen page ñen ñi neubutu ci ginnaw nit yu jubuli pour di def li leen neex dañ leen leen lool réclamation bi jeexna képp ko xamné défé na naka sudul non lu dem ci ñuy kilifa comme dëkk bi dëkk yoon la yoon maye dinañ ko def
té yaakaar né buñ ko défé yoon dina ko faj bala nak ñuy juk di fajal suñu bop yoon fajal parce que ñepp xam nañ né askanu lebu dafa yaatu parce que caver moy lebu tay nak ba mindeum limay wax moy maangi interpeller képp kuy doomu lebu na juk combat bi combat ndaw Dakar daf ko tidji mais combat wu askan la waxuñu xéet nak pour bédikanté parce que lolu dépassé nañ ko budul lolu budon lolu suñu maam duñu yaatal saxati baye gan ñu dëkk li am moy toñuñu ken buñu ken toñ ko né nak doko top da fekk fa ngeen jëm soriwul té li ñaawlu mi ngi commencé Paris dégg nañ ñuy wax suñu imam lu né suñu imam doomu Dakarou la Dakarou la juto li doomu Dakarou Dakarou daan def di fo fu balax jaar ci lu né mom la def jangi ba yalla def ko limu doon du yonent otawul yonent otawul dara yalla yebaluko ci ay nit da jang jaar fi mu wara jaar ba yalla may ko limu way ñun wa Dakar mu doylo ñu ñu jital keneen ku bëgg lo xëccoo nga dem sa ëttu baay wala sa maam lolu la doon wax pour ñep ñu comprendre ko nonu wax di nak du yem fi dañ ñewon tay nañu wax ak askan wi di leen ci juk lepp lu ci wax di leen ko def may wax kilifa diine Senegal na ku nek wax parce que wax dafa jot parce que lepp yi teral nañ ñep de buñ limon duñ fi juggé de Dakarou lepp ngi fi de amul kilifa diine bu tek tank Dakarou te maskni askan lu ñu leen dara wala ñu teural leen dara ñom xamone nañu lan moy Dakarou sen dom yi mujjé juddu nak bëgg wégué di Dakarou nañu wax ak ñom dañuy bañ ëlëk dara am ñuy oté tok di waxtaan té mën na ñak ci kaw yar kayor yar nak wala ki ilif ñep muy bour na jël responsabilité am ci ñi yak suñuy kilifa naka sudul non parce que mayatuñ ko ken presse yi nga xamné ñi ngi fi té nit di wax lu leen worul ken bañul presse bu binda parce que presse information lay wax mais nak dafal bul def ben poire rek baye fi dess ko demé fi demal fa sa dess bo titré dara wax du ñaaw di fess aduna yépp xam ko ñepp xam nañ ñun ci presse né ñepp xam nañ li ñi def moy excuse ngay demandé fiñ koy def est ce que nit dina ko lire wax du ñaaw da jall na ba paré loolu lañ dul mayati ken ñu ngi sante ñepp di gërëm ñepp yeen ñi fi ñew tamit muy presse locale yeex yépp ñu ngi leen di sante di gërëm parce que nak mu neex mu naxir yeena poñé mbir mi ñu leen di sante di leen gërëm di leen wax ne li dañ ko démarré ndawu Dakarou mbiram du mbiru imam Pape Samba rek bari na luñu wara def lo xamne bu joté di leen ko oté waxtaan ak yeen xol nan lañ koy doxalé and parce que yeene wéddi wo té seen bëtt gudduna té fo leen bëgg wax yegg mu yegg fa di leen leen jël def leen partenaire and ak yeen ci lepp lo xamne mom lañuy liggéey ñu ngi sante ñep di sante suñuy kilifa yabaluñu suñuy kilifa yabaluñu wax day leer suñuy dignitaire yabaluñu tagu ñu leen waye nak doom juñu tuk di saga sa bay ngay xaar sa bay juk na lan dugal fayul ma koku jarul ñu nan doom la kon doom yi dañu juk jël sen responsabilité doom taxaw ñu wara taxawé en tant que ndaw Dakar yi nak du ndaw yo xamne dañ leen yabal ay ndaw lañu ño xamne doomu lebu lañ di doomu Dakar juk taxaw pour défendre seeni waju ñu ngi sante di gëm di leen wax jërëjëf yalla ñu yalla wonela waat ci yenen anam ci jam jërëjëf.